voilà ñoo ngi nuyu képp koo nga xamante ni rek kuy yeewoo ci diwaanu Thiès la mais plus particulièrement nag këri diine yi la ñuy dëkkee bis bu nekk di ko wax maanaam dañuy nuyu Serigne Mountakha mu Cheikh Mouhamadul Bassir mais nag suñu duggee fii ci biir diwaanu Thiès suñu bunt ci yoonu murit la ñuy nuyu muy Serigne Cheikh Touré Serigne Saliou Touré di wax ni ay atawallaahu ataala umruhu yàlla na yàlla guddal aw fanam ba mu sut baayam ba mais nag mënuñu dugg tamit te jàlluñu ba fii nga xamante ni mooy kër El Hadji Ahmad Baro Ndiéguène bu ñu demee rek dañuy daal di nuyu nag alxalifa muy El Hadji Muniru suñu ko nuyoo rek daal di nuyu ak njabootam mën nañ caa génne ku mel ni moo di ba Ndiéguène nuyu ki nga xamante ni mooy El Hadji Mayoro Wade daal di dem fii nga xam ne mooy Nasru nuyu doomi Baye Modou Kane Dia muy Serigne Assane Kane nuyu Kalimatul Haq Serigne Amdi Lo xalif généralu Mame Mbaye Lo daal di ndar képp kër yi diina yëpp vraiment daal di jublu nag ci waxtaan wi nga xam ni tey moom la ñu bëgg a séq ak ñun ak suma doom di Sa Bamba ci ñaari anam mu jëm ci li nga xam ne mooy xew-xewu réew mi muy agression yi métti yi nga xam ne mi ngi xew ak ci wàllu transport bi nga xam ne tamit moom ci lay yëngu ñu bëgg a boole lépp rek dëxañ ko ngir digtal ko nag suñuy téléspectateur kon bisimilah. xanaa mu metti lool ci sunu xol nag ci yëg-yëg bi muy loo xam ne nag vraiment ñun jeune taax kaw wala magi taax kaw wala njabootu taax kaw sax ñuy dund loolu muy dundin wu metti muy loo xam ne wax dëgg yàlla ay phénomène la boo xam ne mi ngi bëgg a xew ci réew mi muy façon rayin yoo xam ne ñu ngi koy gis ci jamono ji ci Sénégal te wax dëgg yàlla bariwul luñ ko daan gis ndax bu njëkk pour nga mës a gis nit ku ñu jàpp rendi ko boo ko mësaan gis ren bala nga ko gisee ci déwén mais léegi ñu gis muy loo xam daanaka mun naa wax ni mënatoo toog weer wala fukki fan ak juróom yoo xam ne doxoo ba gis nit koo xam ne dañ ko jàpp rendi ko comme ni ñuy reyee ginaar vraiment muy xew-xew yoo xam ne daal mi ngi xew ci réew mi te wax dëgg yàlla miinuñu ko woon ci askanu Sénégal mais wax dëgg yàlla phénomène la boo xam ne wax dëgg yàlla metti na. dëgg la. te bi ñu ko jàngee yëgee wax dëgg yàlla métit lañ ci am ci sunu xol ndax xaritu benn bakkanam la boo xam ne daf ko doon fréquenté de tout le temps mën nañoo wax ne sax moo ko génne seen kër ànd ak moom mais li ci gën a doy waar mënoo xam ndax règlement de compte la mënoo xam lu mu doon parce que su fekkonte ni daf ko rey aveuglement ni rek bàyyi ko fa dem daw wala dara wala ñu xëy nga xam ne daf ko mere woon xeex ak moom gaañ ko mais bi ci gën a garaaw mooy rey na ko ba pare ñu jël mboob essence taal ko ba jëmm joo xamante ne bi ñu ko taalee mën nañoo wax ne def na fa ay fan bi muy feeñ kenn mënu ko identifier mën a xam sax ndax góor moo fa nekk wala jigéen am na ñoo xam sax bu ma ko gisee ci gis naa ci benn vidéo ñi ko feeñal ci bi ñu ko gisee ci fi ñu ko lakkee xale bi dafa daw daan ne ko papa am na benn golo gun gis goo xam ne fee guñu rey mais dañ ko rey lakk ko maanaam ci anam wu ñaaw xam jàppe wuñ ko sax doomu aadama la donc defe naa lu gën a ñaaw loolu amul mais ki def loolu mënoo xam tey vraiment mënoo ko natt ci lan moo tax mu def ko parce que benn mooy jakarta bi nga xam ni moom la xale bi yoroon jàpp nañ sax ki nga xam ni moom la ko jaay donc kon loolu muy beneen affaire ñu wëlbatiku mu feeñaat mu rey ko lakk ko kon tey mënuñoo xam sax tey jii mooy initiative boobu mu def lan moo tax ñu def ko man daal li ma ci jàngate mooy état wu Sénégal moo war a jóg nag ci li nga xamante ne mooy taxawaayu réew mi ci wàllu nag Jakarta parce que Jakarta mbir la moo nga xamante ni phénomène mondial la mun nañoo wax ne tey li nga xam ne moo tax réew mi tey jii nekkatuñ ci en sécurité li ci ëpp Jakarta ci la bokk tey boo dee xool même bu dee drogue bi nga xam ne moo lëmbee réew mi te li nit ñi def lépp nag ci drogue moo ci kaw drogue lay tegu parce que defe naa nit mënul tiim nit di ko rey di ko rende ba di ko taal ba fekk nga lucide ànd ak sa sago loolu mënul ne kon nag li état war a njëkk a jóg ci loolu li ma jàpp man sama xalaatu bopp mooy drogue bi la war a xool ci lan moo ko fiy dugal te li ko fiy dugal li ci ëpp nag Jakarta yi bokk nañ ci non phénomène bi yëpp Jakarta ci la bokk mais drogue ci la bokk parce que nit tamit tant que yaa ngi ànd ak sa conscience tranquille mandiwoo meloo nee na ni mais pour man waroo mën a tiim doomu aadama di ko rendi xatit ba pare jël essence sotti ko tiim ko di ko taal loolu nit ku lucide mënu ko kon li ma jàpp mooy drogue bi li koy dugal ci réew mi d'abord ci loolu la ñu war a njëkk a saytu xool ko ba pare beneen bi ci topp mooy Jakarta yi aussi en dehors de rey gi ni rey nit ñi ak di génn ci àll bi mais agression gi am fii digg bëccëg ndara kàmm loolu état war na cee mën a jóg lim ciy jógee bi ci njëkk mooy wax naa ko keroog mooy nañu fexe ba identifier ñiy dawal Jakarta yi ñu fexe ba Jakarta yi am ay numéro immatricule am ay gilet yoo xam ne yu ñuy sol la ñu xam ne ñii dañ ciy liggéey
beneen jakarta bu koy def te bokkoo ci ñu génne la ñu jàpp la bu doon jakarta bi daw te amoo ni plaque amoo dara bëccëg ak guddi ñu jàppale dem yóbbu la fourrière la mais kon nag loolu mën na wàcceeku mais bëccëg da nga yor sa téléphone di téléphoné am moto di la romb di ko ceeli ngay seen borom moto bi ak ki koy dawal te doo leen mën a jàpp mais loolu du sécurité ci am réew te dëkk bi fi toll li fi nekk ci ay jakarta jaadootul waxuma ni ko jakarta jóge fi parce que loolu pour man sax mënul nekk mais nag état moo ci war a jóg ñu fexe ba xool nan la ñuy def ba jakarta ñi nga xam dañ ciy jóg di ci liggéey ñu fexe ba teg leen ci ay conditions yu tax képp ku ci bokkul ñu mën a nekk ci sécurité parce que même kii jël jakarta bi di génn sax nekkatul ci sécurité parce que ñiy dawal jakarta yi fii xamoo raykat nit yaa ngi ci jaaykati drogue yaa ngi ci ñëpp a ngi ci te kenn mënu leen a xàmmee kon defe naa ne sécurité état wu Sénégal ñun liñ doon xaar ci ñoom mooy bu ñu ñëwee ñu jël ci ay mesures waxuma ñu jëlee ko fi parce que jakarta am na kër yoo xam jakarta moo leen yor am na ñoo xam ne ci la ñuy dund waxuma ñu jëlee ko fi parce que loolu sax du xalaat mais nag ñu fexe ba sécuriser ko ba ñi ciy liggéey nekk ci en sécurité même ñi nga xam ne liggéey lañ ko jubloo di ko def sax jubut mënatoo xàmmee ku jub ak ku jubul kon état daal foofu moom war na cee tegaat tànkam ah xoolaat parce que sécurité nit ñi sax nekkatuñ ci fi doon wax dëgg yàlla. dëgg la parce que booy seet ñi ëpp ci ay arrêt wu Jakarta mun naa wax ni ci diggante Ngent Taax Kaw Diop Médina Fall ci la ne kon lu ma la nee Jakarta ci la bokk rek ci la bokk ndax bu njëkk am na yenn agression yoo xam sax daawoo ko seete ci quartier public bu mel ni Taax Kaw pour nga dox ba gis fi ab sàcc sax problème la woon parce que koñ la boo xamante ni am na fi ay quartiers yoo xam ne Rue de Paris lañ koy tuddee amul du ñu nelaw guddi Taax Kaw bu njëkk sàcc fa sax dafa jafe woon parce que mënoo fi dox benn heure boo dajewul ak nit mais léegi jakarta yi tax na même yow miy dox guddi sax booy am na yenn heure yoo xam ñemetoo ko dox ndax booy yi dawal jakarta yi parce que ci biir koñ yooyu la ñuy ne te mënuñoo xàmmee yow mi fi dëkk ak yow mi fi dëkkul même boo tukki woon ba guddi yenn heure yi ñemetoo ko wàcc ci biir Taax Kaw di ñibbi donc loolu du sécurité nee naa la jakarta yi waxuma ne mi ngi defar mais li muy yàq ci réew mi moo ëpp li mu fiy defar loolu man ñeme naa ko wax li muy yàq moo ëpp foofu li muy defar wax dëgg yàlla. Assane Diop wala papaam sax quoi waaw mën nañ ci dikk parce que mën nañoo wax ni du début à la fin lépp fa lañ fekk vendredi bi ñuy yeewoo ak tristesse naqaru xol muy loo xam ne du ma ko fàtte ci sama biirug dund man parce que suma doom bi moo njëkk a yeewu maman di jàngi ba di yàggu mu yuuxu daw daanu ci ëtt bi ma ko déggee pour man sax de moom dañ koy agressé wala dara ma daw génn mu yuuxu ni ma papa maire bi génn ci marché bi neen dañoo rendi gardien marché bi man bokk naa ci ña fa jiitu muy maire Siga bi ñëwee ni ñu fekk maire bi jël kol gi mu yoroon moom la muur ci kanamam ñun bokk naa ci ña fa jiitu mais dañu ko rendi comme ni ñuy reyee ginaar ñi yeewoo maanaam yeewute gu méttee métti ci la ñu xëy yem ci muy vendredi boobu mais yàlla suñu borom nag di doxal police Sénégal vraiment ñu leen di remercier ñu liggéey ci liggéey bu am solo ba yàlla suñu borom dogal loolu nga xam ne moom la waa Thiès yëpp doon métti li du ñaan ci yàlla na ko yàlla nit na ko ñëpp ñaanee woon noonu lañ ci liggéeyee ba yàlla suñu borom dogal xale yi nga xamante ne ñoo def ñaawteef googu yàlla dogal mu nekk ci ñetti nit ndekete bi ñu reyee Assane Diop ba pare dañu dem fii ci Médina Fall doon fa agressé benn waay boo xamante ne tëggkatu tama la ñu koy wax Ngumbu Diop mu dëkk fii ci Médina Fall ñu agressé ko ba dóor ko jaasi fii ngumbu boobu bi ñu ko dóoree jaasi man maa ko dégg ci sama làmmiñ parce que bokk naa ci ñi ko jëli woon mu taxaw waat ci Cheikh Ibra ni su fekkente ni ñi ma def lii de liggéeyal naa Cheikh Ibra dara yàlla na leen yàlla nit balaa muy yàgg même pas 2 jours 3 jours ci leen jàpp ci benn kër gu nekk fee ci Médina Fall station bi ñu demee ñi ngi fekk xale yi ci kër gi leen fekk ñu nekk fa logé fa ñoom ñett mais ay ñaawteef yi ñu def ci dëkk bi yëpp nekkati ñoom ñetti xale yooyu ñoom ñoo koy def benn xale bi mi ngi dëkk fii ci Ngent gi ki ci dëkk nekk cité ouvrière keneen ki dëkk fi nga xamante mooy cité Lamine ñoom ñu ànd nekk foofu nekkati ñaawteef yi ñuy def ci secteur bi yëpp ñoom ñoo koy def bi leen jàppee yóbbu leen prison fa la ñuy waxee ba wax ni ñoom ñoo rey ki nga xamante ni mooy Assane Diop ci la leen police scientifique jëlaat nag indi leen pour ñuy def reconstitution des faits fi nga xam ne fi lañ ko doon defee mais keroog Umar yàlla mi ma tiim xam nañu dama taxaw mais sama rongoñ ñi dafa wadd li ko waddal mooy keroog laa mos a gis ay nit ñu taxaw di démonstré wu ci ni ñu reyee nit
comme niñ koy waxee naa reconstitution des faits niñ ko defee ki nga xam ne bi ñu ëgsee dañu jublu woon pour sàcc la ñu wax mu yëg leen tëdd ci kaw taabal ji mais mandité nee nañ moo leen jàpp ñu dem fekk ko fa doon werante ñoom ñett kenn ku ci ne naa yaa ko rey ak reyoo ko mais kenn ku ci ne taxaw wax li mu def booy bi nga xamante ne moo njëkk a jóg nee na moom moo ko fekk taabal jàpp ko pàdd ko bi mu ko pàddee mu daanu keneen ki ci des taxaw ni moo téye loxo yi kenn ki taxaw ni moo téye tànk yi ki ci des taxaw wane ni mu ko rendee même jaasi ji ñu ko reyee dañ ko ëndaale ci biir marché bi muy événement boo xam ne ba ma juddoo ci sama ndey ak sama baay ba léegi keroog laa ci mos a teg sama bët. dañu doon sàcc mu yëg leen mais xam nga nit ku lisidul parce que ku doon sàcc ñu yëg la bu doon ko ànd ak sa sago xëy na mën nga koy yeew def li nga bëgg a def wala nga daw mais nag ñu dem taxaw rende ko ba pare doo ko jóg dem seet te biñ ko rendee li ci gën a ñaaw mooy jëluñu dara ci marché bi jëluñu fa dara noonu lañ ko reyee bi ñu expliqué tamit ni nga xamee mooy mandité moo leen jàpp la ñu wax dañu mandi donte que dañ doon sàcc si mais dañu mandi mooy li ma la wax sànq ci sama biir yi wax mooy drogue mooy yóbbee nit ñi musiba mi nga xamante ne moom la ñuy def parce que nit mënul licite di tiim moromu nitam yor jaasi kii di tër kii ren mel ni ku yor ay ginaar wala xar mais loolu musuma gis doomu aadama boo xamee ànd nag sa sago di ko def kon vraiment loolu moo xew ah vraiment ñu am ci nag mbégte di remercier nag police Sénégal parce que xarañ gi nu xarañ tax na amul lenn lu nit def leen rek laa leen di bëgg ñu dolli ko ci mooy man dama jàpp ñi ni ñuy attee nit ku rey nit ci yenn façon yi dafa yomb parce que man dégg naa barki dem xaw ma am na wala amul ñu ni peine bi passé tul léegi 20 ans am na ñu ne léegi moom crime boo mën a def ci àdduna 20 ans boo ko tëddee maanaam peine ba wàcc loolu xaw ma na dëgg la xaw ma dëgg mais su fekkee dëgg la loolu dañ ko seetaat man la bu fekkente ni fii du loi islamique doxu fi tamit mais ku ñu jàpp tey kun ci jàpp ci jëfin yu mel noonu mais sa ngir gi dund say mbokk waratuñu laa gisati wala ñu laal te ci kaso boo xam ne sax nit dina la teg bët ba ngay génn di travaux forcés lañ la war a def ba kera ngay dee ñu woo say mbokk ni leen dee na suul nañ ko ci place bi pour man loolu la ci état wu Sénégal loolu la ci war a jël comme tamit ñun du dëkk boo xam ne ku rey ñu rey la ku sàcc ñu dagg sa loxo mais war nañ fi indi loi bu tax képp ku reyeeti nit bala ngaa génn ci kaso bi yow da ngaa dee mais pour man loolu rek moo ko mën a fay mais nag tey rey nit ñu jékki-jékki ñu naa gracier nañu ne grâce présidentielle ak wala 31 décembre loolu tant que mi ngi fi rey nit gi du fi jóg tant que ñi ngi gis ñuy rey ñi leen di tëdd ay 20 ans ñu leen di gracier loolu dootu fi jóg xale yii amuñu 25 ans wala ci lañ yem ku tëddee 20 ans ñu génne nañ ci seen digg doole la leen di fekk te defe naa bandi moom balaa am doole sa nekk ci digg dooleem kon nag xale yi nga xam ñoo def ñaawteefu tol nii ba kere ñuy génn àdduna waratu ñu génn ngelaw waratu leen uuf waaw c'est parce que bu njëkk booba nit ñi dañ daan yar seen i njaboot parce que tey xam nga ne xale yi toll nii amuñu 18 ans war a jàngi métier ñu baleen ñu nekk ci jakarta yi def ko ay métier parents yi am nañ ci part de responsabilité chantier yaa ngi fii gisatoo fi xale buy jàngi métier maçonnerie gisatoo fi xale buy jàngi menuisier métallique gisatoo xale bu fiy jàng menuisier ébéniste xale yi am 15 ans 16 ans yëpp ñoo ngi ci kaw moto jakarta yi kon parents yi leen jur am nañ ci part de responsabilité xale bu amee jot di yëg ci ay jakarta di dawal ak a taxawaalu agressoo ci ngay mujj nañu waxante dëgg gi lii état wu Sénégal mënu koo faj ñun parents yi ñoo ci war a njëkk a jóg ba pare état doog cee ñëw dugal ci loxoom mais borom kër gu ñëw yor sa doom muy dawal jakarta bu ñëwee di la andil ay 2000 ak 3000 nga bàyyi ko ci bàyyi métier moom doon jàng nga di ko neexal bu ëllëgee lu mu def yaa ko def nañu waxante dëgg nag bu ñu jël mbir mi fekk du Jomaay du Sonko du kenn ñun la kilifa yu ci bari li seen i doom nekk da leen a neex ñoo ko ci ba di jàng métier ay jakarta tax nga ba fa njàngu métier ma di taxawaalu ñu baleen ci lu leen neex loolu du dëgg du yoon man la métier maçonnerie ngi nii menee borom maçon day fayeeku 4000 francs 5000 francs te loolu xamul ko indi jakarta da ngay xëy yor ab sànq doo gis ab ouvrier bu la ci jàppale am métier nga di gis ab maçon bi fayeeku 8000 francs journée doo gis maçon bu la ci liggéeyal maçon boo ci wax mu la léegi jakarta laay dawal ba pare bu ñu waree nag bëgg a jël lépp bëgg koo xepp njiitu réew mi ndax dëkk bee doxul ak réew mee doxul ñoom ñoo bëggul mu dox xale buy jàng métier amatul jàngatuñu alxuraan jàngatuñu dara ñu jakarta yi nag ku ko def métier bu yàggee ti sàcc doo ngay mujj li xew ci réew mi lépp loolu ci la bokk bu ñu jël lépp nag jiñ ko état ndax ñun ci suñu bopp ci lañ bokk. mais mi ngi commencé ci booy bu amul 20 ans jëm kaw bul dawal jakarta état foofu la war a njëkkee
booy bu amul ñaar fukki at waruñu laa bàyyi ngay dawal ay jakarta di taxi ñi koy taxi tamit man la ñu am ay carte grise am ay numéro immatricule ñu solo leen ay gilet yoo xam dañ naa ko solul gilet bii bokkoo ci dañu wax dëgg mais ma ne la dañ ciy jël ay mesures dañ koy wax mais bu jàllee ñu teg ko fële police du jàppee jakarta lu dul casque la leen di jàppee fi ñu toll nii su leen jàppee ramasse leen su ngoonee ñu dem ñu fay ñu bàyyiwaat leen loolu teguwul ci aw yoon réew bi buñ ko bëggee defar nañ ko teg ci dëgg nañ ko teg ci dëgg mais encaissé jakarta 1000 jakarta ku ci ne joxe junni ñu jël te ko bu ngoonee ñu bàyyi leen loolu tant que ñu ngi koy def dëkk bi lu rek la du fi am nañu waxante dëgg jakarta yi nañ leen utloo ay kayit xale yi koy dawal te amuñu 15 ans 16 ans 17 ans ñu jëlee leen ci am na ñoo xam dañ ciy daw ab dépense di ci liggéey ay kilifa la ñu ñooñu képp ku leen tegloo ci aw yoon luy tax mu jaar yoon di leen ko nangu mais caaxaan yi nañ ko bàyyi ñun ci suñu bopp ñooy caaxaan ba pare bëgg a caaxaan loo ñu jiite te loolu mënut a nekk buñ ko bëggee defar milieu bi la ñuy njëkk a defar mooy fexe ba gone yi ndaw yi nga xam ne jàngi métier toll nañ ci dem jàngi métier ñi nga xamante ne dem nañ ba dawal jakarta rek moo leen war ñu bàyyi leen ñu dawal jakarta mais xàmmee woo fi toll xale bi war a jàng métier dawal jakarta ak mag mi nga xamante ni daa amatul lu mu dem di liggéey mais loolu jaxasoo googu ak pëcc googu moo indi erreur yi am ci dëkk bi nañu waxante dëgg mais nag loolu police Sénégal moo ci war a njëkk a jóg mooy état xale bu amul 20 ans jëm kaw bu la gisee ci ab jakarta jàppale te pour yore la yaa ngi moom buñ ko defee ma dëgg ne réew mi rek la na dañu waxante dëgg mais ñaaw def yi ngay def yëpp xale yu tuuti yoo koy def même xale yu tuuti donc xale bu am 30 ans jëm kaw gisoo fi mu def ñaaw def mais c'est parce que xale bu tuuti yoo xam ne majeur ak wala di doog toll ci majeur mais pour tourner boppam defaloo ko ay caaxaan dafay yomb xale boo xam day xëy suba ba 23h 24h nga ëpp 0h bàyyam da ko gis layam da ko gis ci xamoo ci lu mu ne da ngay ñu nekk ba suba nga naa ñaari fan nga naa mi ngi ci dëkk bi yor ay jakarta doo xam fu mu ne ñu bàyyi ko ci ba pare bu ëllëg bu ñaawteef amee ñu bëgg a jël lépp jiñ ko état au Sénégal état defu leen dara nañu waxante li fi ne ñun ñoo yar suñu doom ci lu dëgg du yoon da nga fi yor sa doom muy mandi di def lu ko neex nga toog di ko seetaan bu ëllëgee bu ñaawteef amee nga bëgg koo jiñ keneen nañ bàyyi caaxaan yi réew mi buñ ko bëggee defar ñun ñoo ko ci suñ kër yi lañ koy njëkk a defaree ba pare doo ko dem état jàppale ñu nañu waxante li fi ne man nag ànduma ak état ak ànduma ak keneen dëgg doo nga ma fi ba li may wax nag c'est valable pour tout le monde bu ma ko waxee seetlu ma ci lu neex nit ak lu naqari nit mais ñun dañoo gis li nga xam ne mooy yàq réew mi te doxalu réew mi ñu di ko wax mais dañuy bàyyi lu ni jóg jëpp ci li ci des di ko wax nan la ñuy jëlee sa doom muy xale bi tuuti mënul dara war a jàngi métier génn ca métier ma xëy yore jakarta nga di ko seetaan ba ëllëg la leen fekk ko di nga bëgg a wax pour lan xale yi nii rey ci jakarta yëpp jàng métier lañ toll woon am na ñoo xam ci seen atelier lañ leen génnee ñu dawal jakarta seen bàyyi seetaan ko ak seen yaay ba tey njaaxu mi fekk leen ci ndoo koy jooy bu ñu kenn rey nañ bàyyi caaxaani te xool nan la ñuy defaree réew mi bul ko defaree réew mi defaru loolu moo doon samay kàddu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.